asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey rek ñu dikk ak yéen ci xibaar bu yees ñeel kii di Ousmane Sonko moom le leader de Pastef gannaaw ba nga xamante ni rek daal dinay lancé li nga xamante ni moo di deuxième phase bu bureau bi foofee ca Ziguinchor mu war ko amal fii ki fan yu néew rek moom Ousmane Sonko mi ngi tàmbalee nag ak li nga xamante ni moo di réception récemment matériel boo xamante ni dafa jëm ci lépp loo xamante ni moo di nettoyage maanaam ay camion ak ay poubelles yoo xamante ni dafay permettre pour améliorer li nga xamante ni mooy cadre de vie wu Ziguinchorois yi moom nag Ousmane Sonko mu commencé woon sax ci mbir moomu daal di def ay jéego ñeel lépp loo xamante ni dafa jëm ci setal dëkk bi waaye it environnement wu dëkk bi moom Ousmane Sonko rek mu defoon it li nga xamante ni moo di curage yu canal yi ba nga xamante ni ndox mi bu ñëwee du taxaw ca dëkk ba waaye rek permettre ba population bi nga xamante ni amul woon fenn fu muy sànni mbalitam mu ñu am fu ñu ko def yamu ca rek moom la maire de Ziguinchor mu mel ni matériel yooyu it dafay am benn matériel boo xam ne daf koy jagleel ñi nga xamante ni ñoo di poste de santé yi nga xamante ni ñoo féetewoo foofee ca Ziguinchor mu mel ni rek mooy deuxième axe plan Bourg bi nga xamante ni tegoon na ko ngir gën koo mën a dérouler. Troisième activité bi nga xamante ni moom maire de Ziguinchor bëgg na ko lancer en même temps moo di lépp loo xamante ni dafa ñeel wàllum économie solidaire ak sociale maanaam dimbalante gi ñeel askan wi rawatina ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi moom nag xamle woon na ni jigéen ñi ñoom ñoo gën a jar a jàppale parce que foofee ca Ziguinchor ñoom dañoo nekk ñoo xamante ni dañoo actif lool ci lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu liggéey ba tax na daal moom maire de Ziguinchor prévoir na lépp loo xamante ni daf leen di dimbali ci seen liggéey rawatina ñi nga xamante ni dañuy yëngu lépp lu jëm ci wàllu njënd ak njaay maanaam wàllum commerce moom maire de Ziguinchor daal promettre na leen ni fii ki fan dina lancé loolu bu ko defee daal di leen ciy jàppale bu baax a baax a baax ñuy fàttali rek ne programme boobu moom mi ngi ko prévoir lancé fii ak le 2 octobre jàpp le 3 octobre moom diggante boobu daal la ko bëgg a lancé bu ko defee daal population Ziguinchor yi gën a mën a bénéficier wu ci programme Bourg bi nga xamante ni moom promettre na leen ko te waxoon ni da doon xaar nawet bi jeex mu daal di continuer li nga xamante ni moo di deuxième phase bi.